asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ku nekk sa tur sa sant di naan rek tey dañoo ñëwoon fii si Pikine fu ñu naan terrain CFA ànd ak madame le ministre Assome Aminata Diatta tey jii ñi ngeen gis ginnaaw yëpp ay participants Assome Diatta nañ ak ay militants Assome Diatta ay sympathisants ñu ñëw tey jii si département bi wane ne kan mënul mobiliser fii si Kër Massar sans Assome Aminata Diatta comme ça lii ça montre ne département Kër Massar mënuñoo mobiliser sans anduñu teg Assome Aminata Diatta ñu def nag 10 cars pour woon waa département Kër Massar te 10 cars yi nous avons seulement mobilisé jeunesse la ñu mobilisé ak tuuti si famille comme nag juste rek pour wala ne madame le ministre Assome Aminata Diatta si département de Kër Massar nit mënul dugg si biir département bi sans autant que jaaroo si Assome Aminata Diatta comme nag dañoo bëgg nag son excellence di woo Macky Sall son excellence notre président de la république mu xam ne Assome Aminata Diatta da ko war a dooleel da ko war a jàppale fii ñu naan ci département de Kër Massar parce que Assome Diatta lu mu am bokk na ko waa Kër Massar fii lu Assome Aminata Diatta am bokk na ko waa Kër Massar jàppale na waa Kër Massar comme nag ñu ngi ñaan Macky Sall encore une fois mu jàppale Assome bu baax a baax si dara sallallahu alayhi wa sallam ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp merci beaucoup. Voilà, bonsoir à tout le monde et surtout à toute la population de Kër Massar. C'est-à-dire nous sommes également des partisans de Madame le ministre Assome Aminata Diatta. Nous avons participé également parce que nous avons le droit et nous avons le devoir de participer. Il est également à notre droit, en tant qu'assomiste, de montrer également, de venir faire la présentation ou la présentabilité, ou également montrer que Assome Aminata Diatta est également un leader toujours représentatif à Kër Massar et restera toujours incontestable. Alors il est clair que nous devons le dire, et il est clair qu'on doit le dire, que Assome Diatta reste toujours incontournable, incontesté pour Kër Massar. Donc c'est pour cela que nous sommes venus marquer notre empreinte, nous sommes venus marquer avec 10 cars de mobilisation, et il n'y a que des jeunes. Merci beaucoup à Kër Massar. Merci vraiment.